أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله ربي ولا أشرك بشيئا ولا حول ولا قوة إلا به اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر غيره آمين يا رب العالمين. mbokk julli yi ñoo ngi nii ñëpp di ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di bal ñëpp aqbal nañ leen. tey di àjjuma niti fan ak benn ci weeru jumaada taaniya atum junni ak yenti téeméer ak yent fukk ak juróom-yaar bi sayduna muhammadin gàddaay Makka dem Madinatu Munawwara yemoo fukki fan ak yaar ci weeru décembre atum ñaari junni ak nit ak juróom ci juddu yonent yàlla Isa. nuy siyaari ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadini Muntaqa yàlla yàggal ko fi te defal ko wér yéeneem ci diina ji yéeneem ci jullit yi yéeneem ci li nga xamante ne bii moom lay sàmmal Sëriñ Tuubaa mu yoonu murid yàlla defal ko ko mottali ko te fekk ko te ànd ko moom. noonu la ñuy ñaane mboolem alxulafa yi nga xam ñu ngi ci kaw suuf rawatina fii ci suñu Sénégal gi kilifa yëpp ñoo ngi leen di ñaanal taalibe yi. suñu bayaan tey nag bu ngeen déggee ni ñu ubbee jataay bi comme mii na topp jataay yi ñuy def àjjuma wuute nag tey ubbi yi ñu daan ubbee. li ko waral nag mooy bis bu màgg mu nekk suñ kanam bis boo xamante ni bii dafa bari lum làmboo bo ci ay njariñ bépp bis boo xam ne ab jullit woote na ko ngir yàlla di fa tudd yàlla di fa teral jullit yi di fa laay bire jullit yi boobee bis bu yaakaaru la. waaye nag bis bi nga xam ni moo nekk suñu kanam te ñu fas yéene ko amal fii ci daaray Touba si Ngoña kër sëñ Touba gi nga xam ni moom lañ jëkk a bégale Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Mourtada ba mu jógee di doxee liggéey boobu nga xam ni bokk na ci liggéey bi muy liggéeyal sëñ Touba muy yàq li diine islam te sëñ Touba ñaanan di sox daawa man futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islami xaddaana ci Europe ba mu joxee ndigal ñu wut fa barab yi diine Touba si Ngoña gi lañ ko jëkk a bégale ni ko li nga doon joxe ndigal kat fàggu nañ ko fi muy kër sëñ Touba. mu bég ca lool ku yàlla defal tawfiix nga fekk jataay ba bañ koy jébbal caabi ja keroog ci Milan sëñ Murtada bég na ba muñam bu jekkam bu buy bég lool. kon loolu tawfiix la. yàlla dogal nag Touba si Ngoña niñ ko xamee muy kër sëñ Touba goo xam ne daara la gën a màcc jëm lu ñuy def ci daara rek waajal fi ay nit jàngal fi ay nit balluloo fi ay xam-xam waaye teewul am nañu seeni bisi bopp. bisi daara Touba si Ngoña mooy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre 25 décembre bis boo xam ne dañ ko jël xaasa jagleel ko xasaay di sëñ Touba yi dinañ ci ñëw léegi. ñaareel ba mooy weeri koor yi dibéer yi ak gaaw yi ñu di ko dundal ci ni ñu koy dundale ci alxuraan ak xasida ak laay bire jullit yi. bis bii nag mbokk yi dafa yaakaar lool ni ma ko waxee léegi moo tax jëwriñ ji nga xamante ni moo jiite lajna thaqaafiya bu daara Touba si Ngoña muy Sëriñ Nabi Gaaj sàkk wan ci ñun ñu soññee ci bis boobu bii. dëgg la bayaan bi mën nañ ko yemale tey ci Bergamo si Ngoña waaye nag bi ñu xalaatee te mu jëm ci xasida yi moo tax dañ koy def ñaari xaaj bu njëkk bi soññee jëmale ci bis boobu yi waaye ñaareel xaaj bi mu jëm ci laaye biir ci mboolem jullit yëpp rawatina noonu dongo yi nga xamante ni dañuy nam bi ci xasida sëñ Touba yi li na ci jot a xam ko néew noonu ki ñëw léegi
loolu noonu la jataay bi tëdd incha allah. bis bi nag di ñaar fukki niti fan ak juróom ci weeru décembre, bis bu yàgg la, bis boo xam ne bii pas-pas yu sell ñoo ko lal. bis bi laata ñu koy doore nii 1993 94 95 97 ba 98 ci lañ tàmbali bis bi. lii mooy nit teelu édition ak juróom-ñaar muy 27e édition bi dañ koy def. kon jàpp naa ni bokk na ci bis yi nga xam ne bii yoonu murit ñu ngi koy woote di ko tuddee bisu xasida, bis bi bokk na ci bis yi ci jiitu. kon ñaar fukkeelu yoon ak juróom-ñaar mooy ren jii. bis bi nag ñu ko sos ay dongo yoo xamante ni fii ci réew mi lañ nekkan, tàmbalee diggante Milan, Bergamo, Lecco, ñooñu ñoo ci gën a ràññiku, waaye ma nga juddoo nag Milan. nu ñu daan def dañ daan def guddi gu nekk ñuy yoot. jamono jooju dañuy yoot ndax réew mi léegi mokk na macha allah. bu ñu liggéeyee semaine bi ba mu jeex, guddi gaaw bi ñu daje ci génn kër ci mbokki taalibe yi. boo ñëwee ñu jox la sas ci xasida yi balaa fajara nga durus ko. noonu la ñuy tàmbalee woon liggéey bi di ko def ci kër yi, nga xam ne booba dañ daan nëbbutu di wax ndànk ndax bañ tubaab yi yëg ko. ci loolu anam googu mën naa ni 93 94 ba 95 97 noonu lañ doon def. biñ ko tàmbalee ci kër yi, yàlla defal tawféex waa daara Touba Zingonia ñu am kër gu ñuy luyee. kon mën nañu 93 moom ba ci njëlbéenu 94 ci kër yi lañ koy doon defee. bi Touba Zingonia amee kër nag, barab boo xam ne dañ ko luyee, boobu sax kër sëñ Touba gi amaguñ ko, ñu luyee kër barab di fa jàngale ci bëccëg gi ak di fa dundal guddi xasida muy gaaw. ñu ni kon jéem daan nañ làqatu di wër ay këri jàmbur yi wala di làqatu tubaab yi, te yàlla dogal na am na fu ñu mën a daje, kon nañ koy def ci biir daara Touba Zingonia guddi gaaw gu nekk. loolu ba léegi mi ngi wéy. loola waral ñu daal di nag bàyyi kër yi ñu daan wër guddi gaaw di daje daara Touba Zingonia, waaye guddi gaaw gu ci nekk boo ñëwee dañ lay jox aw sas balaa fajara ni lii moom ngay jàng. bu ko defee buñ ko durusee ci xasida yi fanaane durus ba bët set, ñaanalante yeewu ku bëgg a jàng si xam-xam boo noonu dalloo ñëw jàng si xam-xam. ñu ci sant bu baax da ci fàttaliku jëwriñ joo xamante ni ku ci amal taxawaay la, muy sëñ Amsatu Jóob bëgg Cerno, yal na ko yàlla yërëm. sëñ Baye Murit Caam ñi nga xam ren jii la ñu dëddu moom itam, sëñ Mahmoudan Guèye, sëñ Mor Fay, ñoom ñëpp ñu ngi nekkan Milan. buñ ci tuddee ñooñu rek yóbbaale nañ ñëpp ñu taxaw ci guddi xasida googu di ko def ba yàlla dogal waa daara Touba Zingonia nag ñu ni lieu bi nan dem jëndi suñu barab bopp. ñu dem jënd kër sëñ Touba. biñ jëndee kër sëñ Touba ci jeexantalu 1996 97 lañ jënd kër sëñ Touba. bañ jënd kër sëñ Touba en 1998 ci lañ tàmbali nag ne léegi nañ wut bis boo xam ne dañ koy jagleel xasida sëñ Touba yi. sëñ Amsatu Jóob ñi ma leen di wax mu taxaw ca taxawaay bu jégg dayo, jokkook sëñ Ali Jóob mii ngeen xam ci bisi xasida yi ñuy def Sénégal, mu jox ko ay lim xasida ay jay suñ yu bari mu andi ko. ci loolu lañu tënk ba fii may wax ak yow nii, nga xam ne bu ñu ñëwee xasida yi li ci ëpp lépp jaysu 323 bu ñu jàng ba mu sotti ñu teg fee jëlaat benn xasida tàmbali ci suba gi ba jant bi so. ci noonu ñaar fukki at yeeg juróom-ñaar yëpp noonu lañ koy doxale ba ci at yi suñu defee njàngum xasida bi noppi, Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Sëriñ Fallu dina fi ñëw laaye biire jullit yi, delloowaat leen ci li nga xëy ni bii moo tax yàlla wàcc na fi muy jaamu yàlla. ñu koy ñaana moom Cheikh Mouhamadul Mamoun mu Sëriñ Fallu mu yàgg moom it teewe jataay bi. kon nii mooy li nga xamante ni bis bi ni la sosoo ba fii mu egg si tey
ñu koy waajal ren jii. boo gisee tam jëwrin muñ sëñ ne bi sàkkuñu soññee ci naam kenn fàttewu ko ndax bis la boo xam ne wérd la. wérd nag sëñ Tuubaa dafa wax ni wérd kenn waru ko sàggane ndax ab jullit wala taalibi sàggane ab wérd loolu pertaanga la koy jure yamal xiyaam. sëñ bi nag ci boppam moo ñu leeral lan mooy wérd. moom sëñ Tuubaa dafa wax ni bu fekkee da nga xamul luy wérd mbir lay moo doon moo xamante bii da ak jaamu yàlla lay doon nga sàkkal ko waxtu woowee bi jotee ca nga koy def. lan nga ci jublu mooy mu ni wérd day jigeleel nit ki yàlla. amma ida jahilta sha'nal wérd fa alam bi annu azimul qasdi lu màgg ak jubluwaay la. mawqi'uhu fi shar'i min ajli mawaqi'il qurbi inda kulli wa hadduhu inda dhawi al ifada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi summa istiqaqu atta min al wurudi fi al miyahi yaa fata. sëñ bi nii kon day am waxtu woo xam ne bu ñëwee jaamu yàlla la goo xam ne du doon farata du doon lu la war waaye yaa ko warul sa bopp. bu waxtu wu ñëwee nga def ko te ñëpp xam nañ ni naafila waru la waaye saa yoo ko tàmbalee doo ca sañ a dellu ginnaaw sañu ko delloo ginnaaw. kon lépp loo xamante lu demee nii la moo xam at mu ne la wala bis bu nekk la wala weer wu nekk la nga jël ko engagé ko mu di wérd bu boobaa yow sañatoo ko tegaat ci suuf ndax day mel ni kóllëre gi nga fasanteeg yàlla wala yaasa bilaa danga caa dellu ginnaaw. moo tax nit yàlla yi di fonk lool wérd ndax li muy jigéele nit ki yàlla ak gën a fas kóllëre gi nga fasanteeg suñu borom subhanahu wa taala di ko sàmm. moo tax ñu koy sàmm lu baax a baax. muy bis boo xamante ni nag Cheikh Saliou Mbacké yan ko yàlla doole fayal yëgalan nañ ko ba mu rafetlu ko bu lool. ñu ko ci daan ñaanalaale itam ba mu wax ni ñaan yooyu mi ngi yëg si ci man moom sëñ Saliou ci kanam ci teewaay sëñ Abdourahmane Lo. sëñ Saliou yëggan na ci biñ koy leeral liggéey beeg yu mel noonu dolli bi nga xam ni waa Barzak moom la ñuy yore mu joxoon ko waa daara Touba si Ngoña xam nga day daara joxe day produire ay téere liggéey leen nañ ko ci lu mat juróom-benni junni lañ ko ci mujj liggéey juróom-benni junni téere jëkkal nañ ko ci liggéey ab lim liggéeyalaat ko ci ab lim waaye lim bu mujj bi juróom-benni téere waa daara Touba si Ngoña liggéeyal nañ ko ngir sëñ Saliou bàyyi xel gum bàyyi woon liggéey bi. ak yeneen tawféex yi nga xam ne am na ci barab bi nga xam ne mooy daara Touba si Ngoña. Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw na fi am mbégte ci barab bi ba yegg ci kàddoom yi sell yi ni barab bi yàlla moomale na ko islam. muy barab boo xam ne jàng alquran ca jàkkay yonente bi alayhi salaatu salaam nan doon doxe rek lay doxe fi la ñuy jàngi alquran fi la ñuy waxtaane lépp lu jëm ci diine ak suñu taalibe lépp loo xam ne bii wàllu diine la ak lépp loo xam ne bii ci suñu wàllu luy yéwén suñu wàllu mbirum suñuy diggante ci daara Touba si Ngoña diir biñ ko amee léegi ci 97 ak tey ci loolu lay dox. muy barabu ñaanukaay di barabu yërmande ku am aaja boo ñëwee foofu ngay jawal si ci lépp lu mën di doon muy barab boo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk. kon bis bi nga xam ne bi mooy le 25 décembre bisub werd la bisub ñaan la bisub delluwaat ci yàlla la bis la boo xam ne bii nii bis bu nekk am na ay jagleel waaye bis bii nag benn bis la ci bis yi. ku ñëw boo ñëwee dugg ci biir barab bi la ngay laaj da ngay dégg ñu yëgli ni ñoo ngi ci xasida sàngam soo ñëwee jël la nga mën a jël bu xasida googu noppee ñu yëgliwaat ni génn xasida lañ tàmbali. foofu dinaa fi soññi sama moroomi doom ngoy yi mbokk yi kenn du dem ci ab xare di fa bàyyi sa jumtuwaay wi ngay war a xeexe. kenn du dem ci xare dafa bàyyi sa ngànnaay. lu ma bëgg a wax foofu bisub xasida boo xam ne dañuy durus lañ woote. kon kuy ñëw ñi ci ëpp xam nañ xasida yi nga xëy ni bii moom la ñuy jàng ci bis bi rawatina yi ñuy def ñetti téeméer fukk ak ñett bari na ci lool.
lum néew war ngaa mën a jël fàgguwaale xasida yooyu indaale ko walis nga ñëw ba noppi ba ñëw ba ci daara ji naan ndax xasida sàngam am na fi xasida sàng am na fi. kenn ku ci nekk war ngaa mën a fàgguwaale xasida yooyu waaye waxala kula lu ci mën a amit waa daara ji moom li ñu war a def yëpp dinañ ko def incha allah. loolu laa jëkk a fàttali sama bopp ku ñëw indaale say xasida yi bopp boo ko indaale wul itam daara ji moom li ñu war a def dinañ ko def. ñaareel bi may wax itam mooy bis bu mel nii nga xëy ni bii kenn ku ci nekk war naa jar nga dagg paas dem fu sori ñëw fu jóge fu sori ñëw fekk si ko ngir li ci di ay njariñ ak li ci di ay tawfiqaat nan fexe nun ñëpp ba lépp lu yéwénal bis bi ñun ñi ñëw ci bis bi bàyyi ko ci noonu. képp ku dugg ci daara ji bala ngay jàll ca mbooloo may jël jukki bi ngay jukki jàng wala xasida ngay jàng jaar ci taabal ji am nañu fa toog ñooñee boo amee sa 50 euros jox leen boo amee sa 100 euros ci la gën a lu mu gën a jëme kaw moo ci gën. ëpp na moos nit di ñëw ci bis bu mel nii nga xam ne lépp njariñ la kenn ku ne tawfiix nga fa bëgg a jëlee te li xéewal dina yaatu lool nga ñëw fa ba jóge fa ca yëkkatiwu fa benn dërëm joxe ko ndax yàlla lu muy def lu muy joxe lu nekk daf koy mel ni lu koy jaay ndax noonu lan tanaaloo birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mënu leen a am lu baax te li ngeen gën li ñàkku leen ko. kon bis bu mel nii ku ci ñëw amal pas-pas bu sell ginnaaw boo waajee sa kër bay génn julli sa ñaar rakaa fas la ngay fas te fas yéene sa poos yi nga def ci loo xam ni boo ñëwee sa kemtalaay kàttan luñ ca laaj ca bis ba nga joxe ko fa. la ca jiitu nag ñi nga xëy ni bii ñooy saytu koom mi nga xamante ni bii moo yéwénal bés bi boo duggee ci daara ji rek da nga leen fekk ca taabal ja nga joxe loola. waaye ñëw ci bis bi xéewal yi yaatu lool tubaarkal ngay xéewlu tubaarkal la xam ne loolu ngay xéewloo sa yeneen mbokki taali bi ñoo ko yëkkati joxe. kon képp ku ñëw na nga waaj ñaari waajtaay wi yoraal say xasiday bopp na nga waaj itam ci lépp loo xam ne bii day am koom moo xam ne di danga ko joxe ca bis ba ndax loolu lépp itam dafay dugg ci al infaq te loolu sëñ bi sax def na ko ci masalik ab buntu boppam. kon bis baa ngi noonu nan ko waajal ñu ñëpp ci daara Touba Zingonia le 25 décembre wax naa ni ñun màggaluñu ñun 25 décembre waaye bis bi dañ ko daan def ci ay kër mujj ñu di ko def ci barab boo xam ne dañ koo luyee mujj ñu ni kon nan ko woote wutal ko sunu bisu bopp boo xamante ni bii danañ koy màggal muy le 25 décembre bii nga xam ne bis bi bisu xasida la. lii mooy ñaar fukkeelu yoon ak juróom-yaar di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yóbbu nu ci ak jàmm yàlla dimbali nu ba lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa dële na ko ci njàngum xasida ak durusi xasida ak xeetu jàngin mu mën di doon rek yàlla defal na ko ci bis bi bi jaay Seydina Muhammadin. bu ko defee nag ñaareel tom bi ma waxan mooy laayee biiranteeg sama mbokki dongo yi ndax man mii wax a yow Aliou Ka mënuma nekk ci benn mbir def ci lu mat 4 fukki at ak lu topp ak lu ma naqarim xel xanaa war naa caa fer ijji te ak li ngeen ma déggit ma di ci yëngut fu ngeen ma dégg ma ci yëngut li nga xam ne mooy sama ramz man Aliou Ka mooy Aliou Ka jàngkatu xasida ci loolu laa fas yéene nekk ba kere yàlla subhaanahu wa taala di ñëw kub dogalam mooy li nga xam ne mooy ramz bi nga xam ne bii moom laa fas yéene mooy matt gi ma fas yéene jël di ko lang-langi fu ma jëm ànd ak moom. bu ko defee nag kon nun dongo yi war nañuy laayee biiranti ndax nun ñëpp ñu ngi jóg dëgmal xasida yi te mbir mu nekk da nga cay gis yoo xamante ni lii kat loola gën bu ko defee nu ciy laayee biiranti nag dina ci am solo bu baax a baax a baax a baax nanoo xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak jaamu yàlla la. tawfiix nangu gi ko yàlla nangu ak nangu gi liggéey yàlla nangu liggéey Sëñ Tuubaa la ñu gisee al baaqiyaat saalihaat boo xamante bi la nga ca mën a jële bariwul nga jële ko ci yeneen xeeti jaamu yàlla yi ci xasida Sëñ Tuubaa rek nga ko fekk képp ci nga ko ciy fekk. kon loola ku ñuy tudd di ko tudd na nga xam responsabilité bi gàllu ci say wagg. xasida yi képp ku koy jàng na nga sellal sa bopp
na nga dem di sellal sa bopp ci kaw boo waree jàppi dem jàppi, boo waree sangu farata dem sangu farata. bu ko defee tam di moytu sa bopp lépp loo xamante ni jataay la wala àndandoo yoo xam ni bii majaalis saxaawa la. loolu kuy jàng xasida yi di jànkonteeg yooyu sab dox day diib du ma wax ni doo dox waaye sab dox day diib, te am na ci yooyu boo demee ba yegg ci mën na laa yóbbee waliyansa billah. kon nun ñi ci nam nabi yëpp ñu ni di tudd xasida yi nanu góorgóorlu bu baax a baax di sellal suñu bopp ci xasida yi. bu ko defee tam ni ko jàng ngir yàlla, buñ ko jàng ngir bëgg tur, bul ko jàng ngir bëggum peeñ, buñ ko jàng ngir bëgg a jëkkante, buñ ko jàng ngir bëggum koom. xasida yi ñu ko jàng ngir yàlla, loola ca fekk na nga xam ne fekk na la ci. may laa biir itam képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu ak noo ca yëngoo nag, ab jullit rawatina taalib sëñ Tuubaa dafa war a am métier moo xamante ni bii da nga cay daane sa doole di ci jëlee loo tedd di ci teral say njaboot. duma wax ni métier xasida yi bu ko kenn jël def ko métier, duma ko wax. koo xamante ni bii jàngam xasida dem na ba doon ci yow métier, xam nga ko wala xamoo ko, waaye ku ci yëggagul foofu wutal foo xëy ni bii fa ngay sàkkoo àddiya. njàngam xasida mi bu fekkeeti ne am nga ci programme buñ la jox te nga mën koo defi nga dem defi ko. su fekkeeti ni itam yëgg nga ba ci daye boo xamante ni bii dem ngaa dem ba mënatoo koo boole sa liggéey, bu boobaa loolu sa métier la, loo ca sartante moo dem ca tool yi liggéey ñooyam. waaye su fekkeeti ni yëggoo ci yenn dayoo ci njàngam xasaayid bëgg sukkandiku ci loola, mën naa am na nga war a jàng xasida doo ko ne jàng ngir lu baree bari. kon li may laayee biire sama mbokki dongo yi, kenn ku ci nekk ci noonu na jiima wuti fu muy sàkkoo loo xam ne da ci tedd di ci teral ak njabootam, boole ko njàngam xasida mi ba kere yàlla di la cay eggale foo xamante ni bi lii di nga xam ne que lii mooy sa métier nga def ko métier. waaw ndax yooyu yëpp dañuy ndax man mi wax yow li ma leen wax li def naa ci lu mat 45 ans lee ma def ko ci ñeent fukki at ak juróom, foofu laa ko tënk rek, waaye mën na ko ëpp sax ci jàngam xasaayid. kon il faut ñu laaye biirante mbokk yi ci yi nga xamante ni moo ci am ci biir njàngam xasida mi ak yu baree bari yoo xam ne bi loolu mën naa andi gàllankoor ki ci nekk, muy lu am solo. kon loolu daf lay dimbali bu baax a baax yow mi nga xam ne bii yaa ngi jàng xasida yi te muy jaamu yàlla goo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe. Sëñ Tuubaa fàggul na ko. bu ko defee beneen laaye biire bi ñuy laaye biire ci ndaw ñi soog a dugg ci njàngam xasida ku yàlla dimbali jox la baat boo xam ne danga ci nam bi war ngaa góorgóorlu sant yàlla, xam ne xéewal la yàlla defal. yàlla defal la baat boo mën a jànge xasida, loolu xéewal gënu koo kawe. waaye nag tëb rek dugg ci te doo tàggat sa baat, loolu mën na laa andil gàllankoor. imma sa baat teel a doon lu yàqu, wala nga jële ci lu mel ni dog-dog wala toojoo xëy ni bii faj ko day jafe. ndax li may wax yi yëpp ay mbir la yoo xam ne bii dañ koo dund ci biir ak yeneen dañuy tënk sax, waaye bu doonte ne dañuy leeral mën nañ ci gën a leeral yu leneen. ci ñun liñ ci am expérience ak li nga xam ne bii dañuy jàng ci ñi nga xam ne dañuy jàngale ku bëgg sa baat baax lan ngay sàmmonteel. loolu ñi nga xam ne bii ñooy bu deeti ni kuréel la wala jàngkatu xasida bu ànd ak awkatam war na koy laayi biire ndaw ñi koy topp. mooy baat bi dañ koy war di tàggat jamono yi nekk. boo dee jàngkatu xasida baat bi dañ koy tàggat. la ca jiitu nag mooy ab jàngkatu xasida daa war di jàng xasida ci këram am wird woo xam ne ci xasida daf koy jàng. war a toog rek ba bañ di woo la jox la micro ngay jël téere bay jàng, wala kuréel toog bala nga laal xasida gi kuréel rek déedéet. boo xasee ne damaa nekk jàngkatu xasida fokk war ngaa am wird woo xamante ni bii danga koy jàng ci xasida bis bu nekk lu mu néew
loolu moom bokk na ci liy dimbali jàngkatu xasida ginnaaw bu njiitalee sell gi ci moytu yépp yoo xam ne bi ay kooj la ci. bu ko defee tam ci wàllu tàggat sa bopp ci xasida yi ak sa baat ngas di ko sàmm boroom xam-xam yi koy jàngale dañuy wax ni saa yoo yeewoo suba lu néew ñaari minute na ngay noyyi boo noyyee ak sa gémmiñ génne ci say bakkan da ngay noyyi gu xëcc da ngay xëcc bu baax génne ci say bakkan boo amee lu mel ni pépinière maanaam garab yu ndaw yi fi ñu ko jëmbat noonu soo ko amee nga dem fa foofu moo gën ngay noyyi ci loolu boo xëcceel génne xëcc génne noyyi génne soo noppee nga tàngal lu mel ni ndox mu tàng boo amee lu mel ni zanjabil muy junjër nga def ko ci kopp boobu nga naan ko soo ko naanee ba noppi nag nga jël sa dool bu xasida wala sa jukkib alquran saa yooy jàng waxuñu la nga yëkkati ci kaw waaye sa baat dee ko yëkkati bu yam dee ko yëkkati bu yam doonte la 30 minutes la loolu soo ko dee def sa baat mën naa yàgg yow te saa yoo ko laajee li nga ko laaj dana la ko jox. ñaareel bi nga xamante ni bii wax nañ ni baax na lool ci ku jàng xasida ci xeeti li ngay jëfandikoo wala naan yi bokk na ci nga boole junjeer ak lu mel ni limon bala ngay jàng di ko jëfandikoo. yi nga xam ni mat naa moytandiku bu baax ci jàngkatu xasida day yàq baatam mooy diw ak lépp lu sedd moom day yàq léegi sa baat nañ koy moytandiku rawatina ndaw ñi. di moytoo ko itam toog rek sa baat li nga bëgg amagu ko nga yëkkati yoo xam ne bii da ngay yuux loolu day yàq baat te da lay gaañ. loolu boroom xam-xam yi wax nañ ko te it ñun ñi ci dund loolu dund nañ ko. bokk na ci itam li nga xam ne moom képp koy jàng xasida boo ko dee def yàlla mën na laa dimbali doo am jafe-jafe ci sa baat. su fekkee te war ngaa jàng moo xam jàngkatu xasida nga buy benn wala nga da ngay rajas bala ngay tàmbali jàng yor nga sa doolub xasida del durus te booy durus yow bul wàcc sa kàddu del yëkkati sa kàddu. yaa ngi ci oto bi dem ca programme ba yow tàmbali di durus del durus te yëkkati sa kàddu. dañuy yegg ci sax ñi koy jàngali sax ni la sax même boo yëkkatiwul sa kàddu del mel ni luy bëmb noonu di yëkkati nga boo waxul sax ngay mel ni kuy bëmb noonu di ko defantu noonu wala ngi bokk. loolu mboolem professeurs yi jàngalee baat niñ koy defaree loolu lañ la koy wax. te ñun wax dëgg yàlla gis nañ ni bépp programme boo xam ne bii laata ngay tàmbali durus nga ba sa baat tàng kooku boo toogee macha allah doo am benn muskila ci maanaam baat bi. kon yooyu ay nasaih la ay laaye biir la yoo xam ne bi dañ ko ci doon ñambaas rek jëmale ko ci suñu mboolem mbokki taalibe yi mboolem dongo yëpp donte la ñun xañ na féreguñu ijji sax ci li ñu wax nii waaye nag lenn li dañ koo dund lenn li muy loo xam ne dañ koo jàng ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne bi ñoo koy xamle dañ koo tënk rek waaye gën naa yaatu loolu. kon xasida yi ak jaamu yàlla la nañ koy jàng te yàlla tax te buñ ci boole leen lu ci bokkul rawatina soxna soo xam ni du sa soxna kenn wër ñépp lañ ko aaye waaye jàngkatu xasida wërta jigee kenn koo xam ni bii du soxnaam wala muy séqa moom yenn yi loolu moom posen la ci moom nañ koy moytandiku bu baax a baax. xasida yi na ma koy baamtuwaat di ko baamtu nañ koy jàng te yàlla tax te kenn ku ci nekk bu sa morom toogee di jàng wala kuréel sàngam taxaw toog di jàng jàppal ne ñoom ñoo nekk ci as-sawaab li Sëñ Tuubaa di wax ñoo nekk ci jub ga bu kenn xeeb kenn. ki jàng rajas bu mu jàpp ni li muy def moo gën ki kuréel di jàng ki jàng kuréel bu mu jàpp ni moo tiim ki jàng rajas ki jàng aw muy am ànd ak aw katam bu mu jàpp ni moo gën kii sikkar bu mu jàpp ni moo gën li kii def nangam. ñun ñëpp dañuy nabi rek ngir yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa kenn ku ne na am pas-pasu yéene
maanaam def ko te yàlla tax. bu ko defee nag bis bi ma ñëwaat ci muy le 25 décembre Touba Zingoña ñu waajal ko ci waajtaay woo xamante bi lépp ci xasida yeeg ak luy dundal bis baak ak yar baak ak teggin yaag yépp nan ko waajal ndax bis la boo xam ne kat bisub ñaan la bisub tëbbu la ci xéwali yàlla yi lépp lu fa waay ñaanit rafet nañ njorti ni yàlla mën na koo dogal ndax niñ koy defee amul lenn luñ ci rax ci kaw loo xam ne xamees na ko loo xam ne bi kat mën ngaa ñaaw njort ci ni lii kat mën naa yàq jëf yi. góor yaa ngi ca kanam soxna yaa ngi ca gannaaw mën nañoo bañ a gise ku ñëw looy def da ngay sukk ñu jox la ci xasida gi ñu toll ñu yendoo durus ba ngoon ñu ñaan yeewe ko loolu aajo ju nekk mën na ko faj. yal nañ yàlla fajal suñu aajo zahiran wa baatinan wa an yaqmal amala wallahu rafium barke sëñ Tuubaa.